أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته yéen waa seen YouTube Kennel Ahmadou seen mbokkum taalibe Mor Sall moo leen nuyu bu baax a baax di leen ziyaar di leen baal wax tey di leen baal di ñaan suñu borom boole ñu baal di jiital ci nuyoo bi ak ziyaare bi Sëriñ Mountakha ibnu Cheikh Mouhamadou Bachir yàlla suñu borom guddal aw fanam te wér di cëram ba naar yi sóobu ci liggéey ko maam te jëm àggale ko di ko ñaanal bépp taalibe di ziyaare bu baax a baax mboolem waa seen YouTube Kennel Ahmadou di wax ni seen mbokkum taalibe Mor Sall mooy ànd ak yéen ba tey ci yóbbalu bés bi ñu jëmee ko ci li nga xam moom lañ génn ba tey muy bisu màggal bokk ci jàngat yi nga xam ne war nañ ko cee jàngate ñun taalibe yi rawat na jullit yëpp muy nangu ak ndogalu yàlla loo xam ni suñu borom teg na ko ci ab jaam ndax yàlla nee na inna allaha ala kulli shay'in qadir muy lu neex wala muy naqari fu mu mën a amee rek xama ne man yàlla man maa ko dogal lépp lu am rek mën a ñu nangu daan ko ci xamee ci buñ sukkandikoo bu baax a baax ci li nga xam ne sëriñ bi nangoo woon na ko ndogalu yàlla ngir mën a dem ngir liggéey li yonent bi dem liggéey lislaam fële mu demal mu ca réewi nasaraan ya ndax nangu dogal moo tax mu nangu bi ko suñu borom nattoo ngir mu war a génn réew mi nangu googu mu nangu lépp lu yàlla dogal ci moom moo tax bi muy dem sax bañ na ko ba dafa génn ci jumaay Mbàkke jàkkee Mbàkke Baari Jolof fa la génn julli fajar ba noppee suñu borom ni ko am nga ndigalu dem wuy ji borom dara kon foofu dañ ciy jàngate bu baax a baax nangu yi nga xam ne Serigne Touba bokkoon nangoon na ko ndogalu yàlla xam ne lépp lu yàlla mas a dogal ci moom daf koy neex ndax wax na ko bis di ñetti tomb lépp lu yàlla digle ci man def naa ko mosuma def lu muy tere waaye lépp dogal ci man neex na ma kon da ngay gis ni mu génnee Mbàkke Baari Jolof tukki boobu waaju ko defu ko dara te fi ne boo doon génn suba nga war a xëy dem tukki sax da nga koy waaj Serigne Touba nag tukki juróom-ñetti at waaju ko génn ñu ne ko am nga ndigal dem wuy ji Serigne Touba fara teggi duggaat ju kër ga daal di wax njaboot gi yéen araam na ci man may duggaat ci kër gi nga xam ne bagage yi mu war na yóbbaale fële sax dañ ko ko dab te nit ko waaye doon dem ngir bàyyi ko fa kon loolu day tax jaam bi gën a bàyyi war xel bu baax a baax ci nangu ak ndogul yàlla xam ni lépp lu am ci moom yàlla la an nafa wa duru min rahman laysa min bidaan wa suudaan la Serigne Touba wax li jariñ ak loraange lépp ci yàlla jóge waaye nit bu nit ku ñuul ba nit ku weex moo ko mën a tegu jàpp kon loolu lañ ci bàyyi war xel bu baax a baax ci bis bi nga xam ne génn nañ ko ci ñu war ko cee jàngate ñun jullit ñëpp muy ak ndogalu yàlla ñu war koo mën di nangu bu baax buñ ko tegee bu neexee ak bu naqaree ndax léegi nit ñi li ñu xewal mooy bu neexee ñu kontaan sant waaye bu naqaree ñu wut kuñ ko teg ndax da ngay xëy rek da wuti amoo au lieu que nga xam ne ndogal yàlla waaye da nga naan ci ma daje démb wala nangam yooyu yëpp day bokk ci li nga xam ne rek mooy ñàkk nangu ndogal kon loolu bokk na ci point yi nga xam ni ñun ñi nga xam ne ñëpp war nañ ko cee mën a bàyyi wala xel mu jullit ñëpp mooy nangu ndogal yàlla ndax sëriñ bi moom dafa nangoon ndogal yàlla ba tax mu génnoon am juróom-ñetti at yoo xam ne ay naqare coono rek la ca daj waaye bu ñëwee tey ku ne gis na nangu ndogal googu li mu ko defal moom Cheikh Ahmadou Bamba gis na nangu ndogal googu li nga xam ne moom la ko jural tey jii ba àdduna bépp yaakaar ko sopp di wut si dëkk bi ngir di sàkku say barke di sàkku say ñaan kon loolu rek day bokk ci point yi nga xam ni ñun war nañ ko ci mën a jàngate moom moo nekk yóbbal bi tey ñu yem ak yéen foofu ba subaa jàmm incha allah ñu ñaan bàyyi xel bu baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu